salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi si jàmm bi sama question bi dafay bëri lu ñu ma koy posé en PV muy sama mbokk plombier yi di laaj nan la ñuy câbler en fait nan ngay defee sa câblage ñaari flotteur interrupteur flotteur sans jaar par DRT effectivement c'est possible te gars yi bon ça fait des années ñu koy def mais bien vrai que moteur il faut retenir que moteur il faut nga protéger ko ak ce qu'on appelle déjà di nga war nga am disjoncteur moteur bon si c'est triphasé whatever mais aussi da nga war a yoon la nga am ce qu'on appelle relais thermique hein parce que pour protection tout ce qui est thermique donc moom mën na la ko gérer ça permet moteur bi bañ a gaaw a lakk hein mais souvent aussi comme on dit l'eau est vitale donc puisque l'eau est vitale souvent mën nga dem si benn kii benn village wala fenn DRT bi lakk en fait sa DRT lakk mooy tout ce qui est commande lakk amoo choix donc léegi il faut nga câbler ko directement pour bon en fait dépannage d'urgence mais il faut retenir que il faut nga protéger ko aussi ak ce qu'on appelle les disjoncteurs hein les divisionnaires wala loo ko mun protéger mais il faut mu am protection donc ça permet bu amee yenn anomalie nga mën si en fait nga mën si génn en fait donc lii moom mooy en fait flotteur bi donc sama mbokk plombier bi ah yow laay répondre mais bon bëri na ñoo xamante ne peut-être soxla nañu kii boobu noonu type de câblage boobu pour comprendre ko donc flotteur interrupteur baa nekk nii donc day am bleu marron ak noir ah bleu marron noir à chaque fois loolu la parce que dafa am ñaari anam yu mu mën a tàkkee mooy soit mu def remplissage soit mu def vidange comme par exemple bu vidé interrupteur bu wàccee nii flotteur bu wàccee day sànni courant pour moteur bi tàkk donc même chose ah boo ko bëggee vider bu fekkee pour vidange aussi pour vider même chose la bu siggee interrupteur la pour déclencher moteur bi donc fii bu fekkee da nga am deux yi dessiné na defal naa la design bi bon ci noo ko mën a comprendre en fait donc nii laa la ko tracé lee bien vrai que sama écriture xaw na ñaaw nag mais nii laa la ko tracé lee donc léegi am nga flotteur bi am nga marron am nga noir am nga bleu ok mais sa en fait kii bi ci suuf réservoir bi ci suuf da ngay éliminer bleu bi ah réservoir bi ci suuf da ngay éliminer bleu bi léegi réservoir bi ci kaw da ngay éliminer marron bi mooy maanaam ci flotteur bi foofu noonu flotteur boobu da ngay éliminer marron bi léegi c'est simple alimentation baa ngi nii ah donc neutre alimentation bi dafay ñëw ci neutre pompe bi mu ngi nii ah neutre alimentation dafay ñëw ci neutre pompe bi day ñëw ci neutre pompe bi ok donc phase alimentation bi xoolal jàppal ne luy rotation lay def rek phase jógee ci alimentation moo nekk nii mooy phase bi dafay ñëw ci phase ci marron flotteur bi ci suuf ah donc comme flotteur bi ci suuf marron bi ak noir bi ñoom ñooy contact bu fekkee dafa fees moom mooy contact mooy renvoyer courant bi fii moom ngay gis ni topp nii donc léegi flotteur bi ci kaw da ngay utiliser bleu bi ak noir bi ok bleu bi ak noir bi nga éliminer marron bi donc day sànniwaat courant bi mu tourné waat nii def rotation ñëw directement alimenter pompe bi c'est simple mooy flotteur bi ci suuf mooy maanaam bii bu feesee day sànni courant ci bi ci kaw léegi bu fekkee bi ci kaw dafa vide bu sëggee day sànni courant maanaam day taal courant bi ci moteur bi loolu kese la je pense que leer na xaaral ma gën ko zoomer pour sama mbokk plombier bi nga gën a comprendre donc waaw ma gën ko zoomer ah pour nga gën a mën a am habilité pour facilité pour gis donc c'est simple yaa ngi gis donc bi ci suuf bàyyi ma agrandir ko mais su ma ko agrandir de trop mën nga am jafe-jafe pour am li nga bëgg a am quoi pour gis li nga bëgg a gis donc mu ngi nii ah c'est simple flotteur bi ci suuf ah moom moo commandé moom mooy premier interrupteur parce que réservoir bi ci suuf naturellement day fees bu feesee tak day envoyer courant ci flotteur bi ci kaw flotteur bi ci kaw bu vidé nag il faut mu vide pour mu mun a déclencher moteur bi bu vidé day envoyer courant bi ci moteur bi donc c'est aussi simple que ça donc lii la woon ma ne woon xaaral ma def ci vidéo parce que vu que gars yi bëri dañ ma koy laaj di ma ko laaj ma ci def vidéo donc n'hésitez pas à chaque fois boo amee ay questions suñu mënee répondre aussi waaw suñu mënee répondre comme ça ñu defal leen ci vidéo jaa ngeen jëf